mbokk yi setan jeexleen jeuf ci andi bakol te bi ñu fassene ñew ngeen ci xibaari diko do rek li ci gëna fass ajitub rew bu mauritani mohammed cheikhul ghazwani ubina nak bis nak demb li nga xamantene nak mom lañuy wax ndaje ñu duppé état généraux ngir yeesal lepp lo xam dafa jëm ci fannup yoon nonu nak bu mu fa juggé la dal di tek nak ap xéru jëk ngir ñu tabax nak li nga xamné mom ñu fa duppé pont bu madrid ci capitale bu nokshort secrétaire général bu UNESCO mom yexina ci mauritani nak demb ci nonu sax dal dina amal ab jotay wo xamne sekhno ko ak jitu rewmi ginaaw bu ñu tanne nak nokshort mu don capitale up ciosanu up rewup islamique atum ñaari jinné ak ñaar fuk ak ñett autorité bi nga xamne ñoy sam lepp lu jëm ci walu base de données ñom nak dal dinañu siwol ne dañoo fasciné amal nak ap jonganté bo xamné dinañ ci mëna tan lu tollu ci ñeen fukki dooma adam yo xamné dinañu mëna liggéey ak ñom ci lu jëm ci walu administration ak technique ngir mëna sam li ñi wax base de données ñi nga xamné ay candidat yi déposé mbokk yi jeer lañ def niñ ko jundé won ci bopo xibaar yi lañ koy doré djitum rew bu mauritani mohammed cheikhul ghazwani dalina ubi nak demba ay ndaje nak yo xamne amul ñu duppé état généraux jaglel ko nak waxtane li nga xamne moy walup yoon ci rew mi xol ananan lañ koy yeeslé may ko ndëgeer lay nak ba mu mëna rek def li nga xamne moy waré fam ci nu mo waré nonu djitum rew mi mom mohammed cheikhul ghazwani ginaaw bu mu ubé nak ndaje yoy ba nopi xamle na né nak liggéey bu yoon mom dongo mo mëna doole nak li nga xamne moy jammou askan wi waye itam mom dongo moy ponk wi nga xamantene nak moy tax ñu mëna dundu nak ci karangé waye mo mëna itam taxawal li ñu wax benok askan wi mom jitu bari bi mohammed cheikhul ghazwani ci ubbi tek ndaje yoyu le dal dina xamle ci ay kaddom ne nak buñu fexé nak ba yeesal yoon ba mu doon ap yoon wu mandu dina gëna mëna rek soxalé li nga xamné mom li ñi wax démocratie ndax yoon dong mo tax moy mëna tax démocratie ak yele fu dooma adam mëna taxaw ci après ci nonu mom jitu rew mi mohammed cheikhul ghazwani ci ndaje yoy mu ubbi batay ci lu jëm ci walu yoon xamle na ne nak jamono ji mbirup yoon nak dafa laaj ngir ñaccane amana am nak xaranté gu mat seuk manam mana am li ñuy wax professionnalisme way itam ñu manam mom seen bop ba mana nak liggéey bi limu len ko laajé liggéey bi limu laaj yépp ñu man ko def mo xam manduté mo xam itam ñu mëna am ab ndëgeer lay bu mat sekk bo xamanteni dinañ ci mëna amal seen liggéey ci lu mo waré lolu nak motax jamul ji gouvernement bu Mauritani daldi nak fasiyene sax ay tank yu ndëgeer ngir mëna yéssal li nga xam nak mo jëm ci fannuk yoon batay dinañ déssandi ci ay cadeau mom jitu rew bu Mohammed Cheikhul Ghazwani di xamlé batay nak né ndaje yi liñ ci xaar jamono ji moy ñu génné ci ak ap yoon wo xamanteni ci ap bataxal nak lañ koy dexeñ mudi nak ponk yi nga xamanteni nak ci lañu jubo ngir man ci yessal li nga xamanteni nak mo jëm ci walu yoon xamlé na né nañ ko def nak ci ap keuyit fexé ba mu doon ay mbir yo nga xamanteni nak dinañ ko tek mudi ay ponk yu fasantiko bu ko defé nak ñu man ko jëfé ci lune ak appam ñu fexé nak ba ponk yoy yep bu ci ne ñu wutal ko app bu ko defé itam ñu man ko top ba li nga xamanteni nak mom lañ ci sentu ñu man ko matal ñu taxaw batay ci li nga xamanteni nak mo jëm ci mom jitu rew mohammed cheikhul ghazwani amu melni nak demb ci alxames ci la daldi tek nak li nga xamne mom lañuy wax ap xéru jëkku ngir ñu mëna door tabax li nga xamne mom lañuy wax dik bu madrid manam pont bu carrefour madrid nonu nak la ko daldi amalé mom jitu rew mi and ci ak ay kilifa bokku na ci ay jëwriñam ak ñi nga xam ñokoy xelal waye itam ñi nga xamne ñom ñoy kilifa yi togal yeneen rew yi ci bitim rew wa diplomatie ñom téw won nañ ko nonu nak lañu daldi tégué nak xéru jëk wi ngir door li nga xamanteni nak moy tabax bi
ci li nga xamantene nak mom lañ doon won nonu nak ci natali mudi nak anam bi nga xamne non lañu fasiyene tabax ni nga xamne mom moy pont bu madrid xamle nañu ne yaatuway bi nak gudday bi dina tollu ci ben bu tegal ñetti kilomètre yaatuway bi nak dina tollu ci fuk ak juroom ñent yu tegal juroom yu mètre nonu nak lañu ko daldi xayma ñu xamle nak ne tabaxu pont bobule buñu xayma dina len dikke lu tollu ci juroom ñenti témèr ak jun dina len tollu ngeen balma ci témèr ak ñaar fuk ak ben million yu tek juroom ñenti témèr ki junne ci suñu xaaliss bu jëk bi manam témèr ak ñaar fuk ak ben million yu tek juroom ñenti témèr ak junne ci suñu xaaliss mu di nak ab don bo nga xamanteni réew bu Chine mo leen ko may dinañu dessandi ci cadre yi ki nga xam moy jëwlu ñu denk walup dem ak dik bi ak juntuway mom wulu shuruha leral nak ne nak pont bobule dinañ ko tabax ci anam bu nga xamanteni nak dina bok ci anam yi ñu gëna rañé ci pont yi tabax ci aduna bi dinañ ko tabax ci anam bu muccu ayib lool nak bok na ci li nga xamanteni nak leral na ko mom jëruñ ci bi mu jëlé cadre ñu daldi tabbi dem ci leneen ci xibaar ñew ci ki nga xamanteni nak mom mo jité mbotay kurel gi nga xamanteni nak mo bok ci mbotay xet yi topto walu ciosan ñu gën ko xamé ci Isisco mom Salem Ben Mohamed Malik nak demb nak la yeksi Mauritanie daldi dajé nak ak jitu bu rewmi Mohamed Cheikhul Ghazouani ginnaw bi ñu tanné Mauritanie nak mu doon capitalu ciosan at milé non nak mom Mohamed mom Salem Ben Mohamed Malik xamlé na ane nak waxtan ak jitu rewmi xamal nako nak né atam ren dinañ ci feñal nak lu bari ci nga xamne moy mborop rewmi ak walup ciosanam rawatina ci li nga xamne nak mo jëm ci walup diine ji dinañ fexé ba fessel li nga xamne mom la Mauritanie denc ci walup mbor jëm ci walup diine ji mom dal dina xamle ne nak dina doon programme bu nga xamne nak dinañ ko wëyelé fi ak at di ci fessel li nga xamne nak mom moy xayta bu Mauritanie bokku nak ci rewi islamique aduna bi dinañ ci wane lepp lu nga xamanteni kon Mauritanie amna ko mudi ab mbor ci walup diine l'islam dinañ ko wane bokku na ci ponk bi ci gëna fess mudi walup daaray alquran yi bokku nak ci mbor yi nga xamanteni nak ragne nañ ko fi ci rew bu Mauritanie mudi lu nga xamanteni japp na ni dina bokku ci li nga xamanteni mo gëna fess ci li nga xamne Mauritanie denc nako mudi ap ciosan ci walup diine ci lu jëm ci walup yoon ki nga xamanteni nak moy jitu rew bu jëk bi di Mohamed Oul Abdelaziz dal dina nak naqarlu li nga xamanteni nak mom lo duppé téré bi nga xamanteni nak mom lañ ko téré ngir mu tukki nonu nak kurel atekat yi nga xamanteni nak ñokoy layal demb nak amulo nañu jannok taskatu xibaax yi ngir naqarul li nga xamanteni nak mom lañu duppé kon téré bi nga xamne mom lañu téré seen client mu tukki té joxoté jotu guñu ben convocation buy wané ni warna taxaw nak ci kanamu yoon wala warna rek kon janno ak fi nga xamanteni nak mom ño yor walu yoon non nak lañ ko leralé ak xamlé né nak jamono ji senap client amna sañ sañu ko wayasé fuka neex ndax batay nak ken wolo guko ngir mu taxaw ci kanamu yoon lolou nak japp na ni waruñu mëna nangu li nga xam moy passeportam té itam amuñu sañ sañu ko téré ko mu tukki ludul né dañu ko wo ngir dañu ko sakal app bi nga xamanteni nak ci lo wara taxaw ci kanamu yoon lolou nak budé lolou amna su boba bu fekke dañu ko wolu ci kanamu yoon te ñewul yoon mayena ngir ñu japp lu ko buñu sukkandiko ci article bi nga xam mom lañu mandargalé ñaar témir ak juroom fuk ak ñett ci suñu walu yoon nonu nak lañ ko léralé naqalu nañ li nga xamanteni nak mom lañu duppé kon né nak dañ ko téré ngir mu manap tukki buñu sukkandiko ci nga xamanteni nak mo jité
chambre criminelle bi nga xamanteni nak ñoy top lepp lu jëm ci walu passe passe ala réew mi ñom xamlé nañu né nak am nañu pa sañ sañ ngir nak téré ko jamono ji mu wayasé ndax ñi ngi ci waccayu pa woluko ngir mu taxaw ci kanamu yoon batay dinañu daldi taxaw nak ci li nga xamne mo jëm ci ndaj bi nga xamne nak jëru jàmbalo nañ ko nak alarba ji ñu wessu nonu sax daldi nañu manko ci projet loi bu bes bo xamne dafa jëm ci nit ñi def ba yokku dayu dayo ko jàngalé kat yenn ci jàngalé kat yi nga xamne nak ñoy jàngalé ci daara ju kawé ji ñu duppélé nak jàngalé kat yi nga xamne nak manam ay professeur émérite lañ leen ap doppé ñoñu nak japp nañ bu féké kon seen xam xam ak seen xalanté mayna leen ñu man leen ñu mëna yokku seen dayo bañu doon ay professeur hospitalo universitaire kon war nañ leen ko tapal mudi nak ap teulnu yoon bu bes bo xamanté nak da fay may kon jàngalé kat yoyelé ñu mëna yokku seen pa dayo ci li nga xamanté nak mo jëm ci seen walu liggéey bobu ñuy def muy jàngalé ci daara yu kawé yi batay dinañu dessandi ci lañuy jéxalé sax commission bi nga xamanté nak ño yor lepp lu jëm ci walu jongante yi manam walu concours yi fi ci réew mi xamlé nañu né dinañu amal nak ap jongante bo xam dinañ ci amal ap recrutement recrutement bi nak dañ ci fasiyéné jël nu tollu ci ñaar fukki domaram yo xamni dinañu mëna di liggéey ci kër gi nga xamanté nak ño yor lepp lu jëm ci walu base de données dinañu mëna sam li nga xamanté nak moy base de données personnelle yi rawatina ñi nga xamné ñom ñoy candidat yi nga xamni dañuy faral di déposer ci concours yi bu ko défé dinañu mëna kon di sam li nga xamné moy sen base de données ci buñuy def li nga xamné mom lañuy wax sélection des dossiers ci loolu ñu fàttali leen ne leen nak kon concours boobu le jàpp nañ ko bësuk juróomeelu fan ci weerub janvier atum ñaar junne ak ñaar fukk ak ñett ba ci ñaar fukk ak juróom benneelu puwee ñaar fukk juróomeelu fan ci weerub janvier atum ñaar junne ak ñaar fukk ak ñaar nee nañu nak dinañu ubbi dépôt yi fi nga xamante nak mooy kër gi nga xam ne mooy jàngale làkkub arab ci ñi ko du làkk foofu nak lañu fas yéene kon amal li nga xamante nak moy dépôt bi mu jégué fi ci wétu fi nga xamné mom moy université de Nouakchott itam soré wu lol fi nga xamanté nak mom lañuy wax direction de budget mbokk ak xarit yi laat fi li ñam ak yeen ci xibaar yi waye laat ñu yëkëti jotaay bi di leen fàttali gën fas ci bop xibaar jiitub réew mohammed cheikhoul ghazouani dal dina ubbi nak jamono ji ay ndaje yo xamete nak dañ ko jaglel le waxtane lepp lu jëm ci yessa li nga xamete nak mu ñi wax walu yoon ci nonu ginaaw lolu itam dal dina tek xéru jëk ngir ñu tabax fi nga xamete nak moy pont bu Carrefour Madrid ci Nouakchott ki nga xamne moy secrétaire général bu kurelu mbotay xéti ñu wax SSCO yexina Mauritanie ginnaw bu mu amalé jotay ak jitu bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani xam leen né Mauritanie nak Nouakchott tam tan nañ ko mudi nak ak capitalu ciossanu réew islamique atum ñaar guiné ak ñaar fukk ak ñet autorité bi nga xamanté nak moy sam lepp lu jëm ci walu base de données xam la né dinañu amal ap concours bo xamné fasiyéné nañ ci tan ñaar fukki doomu adam yo xamné dinañu mëna di liggéey ak ñom ci li nga xam mo jëm ci base de données personnelle rawatina ci buñuy amal li nga xam ñu wax sélection des dossiers mbokk yi jël leen jëf li leen leen doon ci xibaar fàttali leen ne leen mën nga na sétanaat xibaar yi ak yeneen yu wessu bu ngeen duggee ci suñu kipang Facebook bi ngeen di faral di jarnok moom ci écran bi ñaanal leen jàmm di ko sakku ci yéen di leen jox dig daje ba ci leneen ci ay xibaar.